Touba séddale bi tàmbali na jëm si wàllub dund yi maire bi fàggu woon ngir dimbalee ko ñi loru si wàllub mënd mi fi am loolee nag jëm si ceeb bu tàggu diwlin ak suukar commission bi nu dénk wàll wi ca booba Serigne Abdou Lahad Bousso ak ñamu àndal si liggéey bi dinu leeral doxalin bi. li ñu fi indi tey mooy ndimbal li nga xam ne maire bu Touba daf ko génne ci njiital Serigne Abdou Lahad Ka ngir war ko jëme ci ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni kër. ñu tënk ay ndimbal yoo xam ne dañ ko war a génne jëme ko ci population bi nga xam ne ndox mi yàqal na leen ci loolu nag ci la ñu juboo woon ci génne wàllu social lu toll ci ñaari téeméeri millions yi bi ñu ko génnee ñu ngi jënd lu toll ci ñetti junni barigo yu ceeb jënd ci itam lu toll ci juróom-benn junni bidon yu juróomi litre yu diw jënd ci itam lu toll ci ñetti junni goro si suukar loolee nag moom la ñu war a séddale population bi nga xam ne ndox mi daf leen dafa dugg seeni kër nangu ko. ku génn sa kër toog ay fan mënoo liggéey génn sa kër say matériel yàqu gëm nañ ne lii ñu lay jox mënut ci yow dara waaye dina seral sa xol ndax di nga xam ne au moins ki jiite dëkk bi am na yëg-yëgu ne dafa ñëw ci seen wet jàppale leen lii nag du dara ndimbal la loo xamante ne si gëm nañ ne mën naa jàppale ñenn ñi ba ñu génn ci nawet bi bu ko defee ñu mën a seet yeneen mesures yoo xamante ne si peut-être état bi moo koy def wala kilifa gi nga xam ne moo jiite dëkk bi di Serigne Mountakha kon loolu moom moo ñu tax ñu dajaloo fii tey. ndox mi nag ñi mu dugg seen i kër ay xeet lañ am na ci ñoo xam ne ndox mi daf leen a génn seen i kër complètement am ci ñoo xam ne ndox mi dafa ñëw yàqal leen waaye gaaw naa génnaat am ci ñoo xam ne itam xëy na ndox mi dafa baare seen kër ba kenn mënu faa dugg wala nangam waaye mën nañoo nekk ci seen biir kër ñi ñuy jiital nag mooy ñi nga xam ne ndox mi dafa leen a génne seen i kër ba mënatuñoo nekk ci seen i kër seen lañ yoroon lépp yàqu ñoom it ñu génn amatuñu fenn fu ñu mën a nekk lu dul dañuy abbi ay barab yu ñuy nekk liñ ñuy joxe it mi ngi toll ci ñaari saaku ceeb ñaari bidon yi diw yu 5 litres ak benn goros suukar bu juróomi kilo. liggéey bi ñu ngi ko teg ci organisation bu wóor équipe bi ñu ngi basé wu ci base de données yi nga xam ni mi ngi bàyyeekoo ci chef de village yi ak ñu àndal ci liggéey bi jël nañu mboolem disposition yi tax liggéey bi mën a tegu ci anam yi ñu ko bëggee bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñoom. lii ci étape de distribution bi la mooy séddale mi ndax ku wax séddale doo ko jël rek sànni am na ñoo xamante ne ci ñoo gën a yey te ñooñu def nañ au préalable def nañ liggéey bu am solo mooy recensement auprès des chefs de village. ñoom ñoo ñëw ànd ak délégué de quartier yi defal ñu recensement boo xam ne jàpp nañ ne mooy recensement bu mucc ayib ñu ñëw nag jox ñu liste yi ñu ñëw toog ak suñu stock di ko contrôler suñu bopp képp kuñ bind te nga bokk quartier Mame Diarra wala nga dëkk quartier Sëñ Moursala wala Kawsara wala Fetto boo ñëwee te chef de village bi recensé woon la dinañ fekk saw tur fii ci liste bi liggéey boobu nag moom lañ démarré tey di ko vérifier mu ñëw pour jàppale ci commission bi ànd ak ñoom ci liggéey boobu loolu rek jàpp naa ne moom moo ñu fi tax a teew te liggéey bi luy continuer lay doon. tant que stock bi jeexul wala objectif bi ñu amoon atteindre ruñ ko duñ taxaw te loolu jàpp naa ne ñi yor commission bi def nañ ci ay communication ba kenn ku ci nekk xam nga fi nga war a dem jëli fa sa liñ lay jàppale waaye kenn ku ne tamit xam nga ci chef de village bi nga xam ne moom moo la recensé woon ba tey boo ñëwee du am benn jafe-jafe. léegi bu ñu ñëwee fii dañuy xool liste yi xool ba xam ndax numéro carte d'identité bi ak numéro téléphone yi méngoo na su paree ñu buñ ko gisee def ko ci bon yi ñu doog a dem ci fi ñu séddalee ñu jox leen li nga xam ne mooy ndimbal. naka noonee waaye lor yi si wàllu mënd mi ñëwoon fii doon jël si seen i dund amuñ lu dul di sant jaajëfal maire bi si taxawaay bii mu amal seen wet. gën naa leen a sant bu baax ndax sama kër de dafa wale ñun nan génn sama benn dëkkandoo moo ma fat muy ñang sagal ma suturaal ma di ma jox lekk di ma jox naan ba ma jot si lii tey kon man sama dëkkandoo boobu mënu ma koo fay. sant leen rek di leen gërëm suñu coono bi teggil ngeen ñu ko ñoo ngi leen di sant bu baax. surtout maanaam ki nga xam ne moo fi yëf yi ñu ngi koy sant bu baax Abdoulaye Ka sant nañ ko bu baax gërëm ko di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak mboolem ñi nga xam ne moom la ñuy àndal barke Seydina Mohamed. yàlla boole na ma ci jox nañ ma itam maa ngi sant ak gërëm nag. sant naa ko bu wér dama koy ñaanal yàlla mu gudd fan yàlla lafal ko cat ak balaa ak seytaan. bañ dëkkee Touba ay borom dëkk bi dañuy dimbale ak Abdou Lahad Ka ñu ngi koy sant nag di lay ñaanal seen liggéey ci kaw ci kanam. ci barke borom Touba. lii mu nekk nii yal na ko ci yàlla doole jàppaleel ba lim ci yóotu lépp lim ci bëgg a yóotu lépp mu jot ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam
ak yéen ñi mu àndal ñëpp nag yal na leen yàlla sàmm jàppale leen. bu dee si wàllu logistique beeg magasin bi responsable yi kat ñi ngi biral ni ñi ngi préféré yóbbu ko si barab yi gën a jóge impacté yi moo taxit ñu amal stockage fi nga xam ni jóge na wàllu Saloum bi ndaxte foofee kat gox yu bare ma nga fa ak it si biir dëkk bi. xam nga dafa mel ne boo xoolee ndox mi ngi ëppee ci wet gi nga xam ne mooy wetu Saloum bët Saloum bu Touba donte nag fépp la metti moom fépp la ko defee waaye fii la gën a méttee ndax fii bu ñu xoolee li mu fi génne ci ay kër génnewu ko feneen moo tax ñu indi magasin bi ba mu gën leen a jege ndax buñ ko jëlee yóbbu gën a mën a yomb ci ñoom quartier yooyu mooy mën nañoo tudd Solbop Fetto quartier Maam Jaara quartier Maam Asawalo Ngiraneen Kër Ñang Daaru Mannaan ba Ndaamaatu yoon fu mu waxee loolu tuddaale naa yoon daaru ak yi ci aju yëpp ndax ku xam dëkk bi bu ñu la tuddee yooyu da nga xam foofu ak sexaw gaak yeneen yi ci aju yëpp mbooloo met gi féete nii ñëpp ci magasin bi la ñuy jëlee si am na beneen magasin bu nekk Kër Soxna Su Gaawaan la féete càmmooñu dëkk bi muy Gédé Daaru Xuddoos Madiana Jannatu ak Touba Mosquée yeneen yi ci aju yëpp daal foofu la ñuy jëlee si seen ndimbal. si wàllu nag wóoral beeg leeral bi ñu nu dénk liggéey bi di dalal xel yi jàpp ni kat lii lu ñu yàgg di def la nekkul seen bu njëkk te anam yu wóor lañ koy joxe di fàttali nag liste bi moom kun si recensé wul doo ci mën a bokkoo. danañ bàyyiloo xel foofu nit ñi buñ gis ne jiw sàngam sëñ Basirou Diagne kat sama mag la wala sama rakk la wala nangam ma nga ca séddale ba kon su ma demee rek war na maa am dafa am ñu ko tax a jóg amit yoon wuñ jaarale woon ngir nit ki mën cee am yoon woowu itam jàll na fi ne neexatu la dabe. nit jëw indi carte d'identité loo ko yéene mënatoo ko cay dugal. lu ko jiitu nag maire bi amaloon na beneen opération jëm si wàllu dem seeti impacté yi jëlee ndox yi seen kër recruter woon ay équipe jox leen ay machine pompe bii mooy deuxième étape bi ngir accompagner leen ak ay dundu.